CCBM Automobile, représentant exclusif marque Volkswagen d'origine allemande, numéro 1 des ventes en Europe, à Gridwall, numéro 1 des ventes en Chine. moo leen di may seen revue du titre. waaye jamono ngoog yéen a ko tànnal seen bopp waxtu bi bu jotee da ngeen di nekk au rendez-vous ngir mën a jël seen dose bi ngeen di teewoo ci wàllum information seen dose matinale altine ba àjjuma tey ñu nekk deuxième incursion de la semaine 7h30 8h la monsieur le maire bu goxub Kumbam Lamb ànda seex monsieur le maire bu Géejawaay naka yow gi yow gaa ngi nii rek naka yi tey sant yàlla bu wér naka gox ba alhamdulilah démb fan la woon wàq naa Nimzaat mooy ndajabal waaw fële jot ngeen dem jot nañ de waaw waxtaani ngeen Issa Diaré Sow waaw l'artiste le belge entre guillemets wala le sénégalo belge bi ngi fi. ñu koy dalal jàmm. ngi Sénégal dem nañ fa démb ànd ak suñu kilifa yëpp. comme que tonton nee na nañ dund ak mbir mi moom. nañ dund ak moom rek. nañ dund ak moom tey. c'est suñu façon. waaw amul benn problème. tey nag moom. suñu papa Mbaye Ndiaye asag naa waajuram mu góor moo fi jóge. laay suñu maam Mansour Ndiaye. ndeysaan moo fi jógee. waaw amoon na nag téeméeri at ak ñeent macha allah. téeméer daal waaw ak ñeent kay kenn amatu ko jamono naa fa temps yële passé ndeysaan. ba may ñaanal. ndeysaan. ñooñu kay ko ñu ñaanal xewal la. waaw. téeméer ak ñeent. waaw. macha allah. tey lañ koy denc nag bu 11h jotee ci sëgu yoo fi. ci sëgu yoo fi. waaw yemale lépp tey rek. tey rek lañ koy yemale. waaw loolu lépp lañ koy yemale tey rek. mbir mi moom. waaw maam ñoom alam ak ñoom fallu. ndeysaan. sunu maam ji ñu koy ñaanal fa mu jëm. gënal ko fi mu jógee. wallaay dana ko gënal sax. waaw ci Yoff lañ koy denc. Yoff lañ koy denc. waaw Géejawaay googu nag la ñuy defee levée du corps beeg yëpp. foofu noonu ca jumaa ja waaw boo koñam. ndeysaan ban heure ci suba gi la. tey jii waaw 11h. tey suba gi kéemtaan la. kéemtaan la de. yàlla baax na yàlla dolli sutura rek. allahumma amiin. mbas mi tamit yàlla na ko fi yàlla jëlee. mbas mi abal nu. waaw mbas mi nag monsieur le maire boobu dégg dëgg aussi dafa war a ñibbi de. Sénégal pays teranga. dëkk bi ak lu mu nekk dëkku teranga Alaaji Ibou Sakho nee na. ak nganale. ñetti fan la. premier jour. moo di. premier jour bi ñu la reyalee xar. deuxième jour ñu reyal la bëy. troisième ganaar ñu bil. sinon yaa bay dana la fekk. ñeenteelu fan ba bu la fa mbaxal ma fekkee wala soom bi ba yaa tooñ sa bopp. njëkk taraay moom dala fay fekk de. loolay dëgg. yow ñëw nga gane si. nit ñi fi ne nii sonn nañ ci yow. yow mbas mi yow laay waxal di feebar. waxal ak moom. ñëpp nee nañ la demal ñibbi. mais lay xaar. jox la yóbbal jox la sëriñ yëpp boo bëggee. waaye dama kii sax moom kenn da ko dul jox ay yóbbale ki sëriñ parce que trop c'est trop. ku ko neexal la bëgg kay duñ ko neexal rek bàyyi mu dem. dañ ko neexal rek bàyyi mu dem. kéemtaan la tamit. nekk dañ ko neexal rek te bàyyi mu dem. Père Gaston tam ñu ngi koy jaale. waaw. ak madame la ministre Père Gaston moom it waajuram bu jigéen. seen waajur bu jigéen dafay jóge yàlla na leen yàlla xare. àjjana ñoom ñooñu ñëpp. waaw ñu koy ñaanal bu baax moom it. waajuru kii Baara Ndiaye tam président Diso. na ko ma yónnee message ndeysaan. di ma xamal ne tam Pafal. nee na ma Baara moomu tam waajuram dafay jóge yàlla na leen yàlla xare ci àjjana yi. yàlla may leen xolu muñ. non yàlla may leen xolu muñ. yàlla baax na yàlla na yàlla may xolu muñ. kéemtaan la. c'est que mbas mi boo bëggee dégg-dégg daf fi war a jóge di. mbas mi kay. si daf fi war a jóge daa mel ni ki dox mission fu mu nekk nii. xanaa mission bi dina jeex. waaw sëñ Mountakha loolu la wax. nee na mission lay waaw day dox mission bi gaaw jeex nag. mais boo bëggee dégg-dégg mission bi moo jeex. war na mën a jeex. non dafa jeex sax. dafa jeex waaw. sës nañu rëkk nag fu mu nekk nii. sës nañu ci miir yi. di ñu si bopp ci miir yi aussi. doy na waar. monsieur le maire tey suba dañ sàcc sama portable sàcc bu rafet. man daa ci. non loolu mën ma ko gëm. bilaay walaay xam nga boobu daal gis maa ngi nekk fii si portable di kàcci kàcci. sàcc portable. bilaay walaay taxi bi may ñëw nii. xanaa taxi boo xool. taxi yooyu waa. xamee baax yow yaa dem fekk ay ñoom la ay safal waa Benno Bokk Yaakaar yooyu nga bokk si seen coalition. demal rek. demal rek dina ma jaxas de yàlla baax na xëy na léegi ma am oto amul problème. non demal rek. waa ji daa yóotu na sam portable nank si buntu Pikine. non de bu fi tudd Pikine kay. non rond-point Pikine la ma ko def foofu kay laa foofu la buntu Pikine la ñu jëlee sama portable. du Pikine du Guédiawaye. xoolal nee na Pikine duñ def loolu. du Pikine waxuma waa Pikine. du Pikine rond-point Pikine googu. non Moussa la fi ma nekk di compilé di envoyé Malick. conducteur bi. da koo këf ñëw nekk coppit. këf bu doon këf mu rafet. dafa ñëw nekk copp man daal damay jékki-jékki ngees gis waa ji di tëb pont bi di def.
non non laalu sax samay baaraam. non jël portable bu rafet la ko jël. non non affaire bi toll. non le maire nag. fii mbas bi toll. fu mu toll indil togo yow indil tonton. andi tonton. jërëjëf kooku de sama àq bu ko dalee. Cheikh Tidiane Seck maa ngi koy nuyu. kanti Cheikh Seck l'international. Cheikh Seck. waaw góor chaque jour dañuy seetaan waaw. wax nga dëgg. démb doon Cheikh Seck l'international. waaw. ndeysaan Cheikh Seck ndeysaan. dëkkul Medina côté yooyu. waaw. Cheikh Seck président Jaraaf. damay dégg Malick Gadiaga di wax di ma ko. nee na fajar ko jot moom it day nekk au rendez-vous. waaw. jël doosam. tonton ngi noonu sa ginnaaw. c'est que kii moom. waa ji. tonton xaritu Moustapha Cissé Lo. non c'est que man ki may waxal. il est le patron de l'APR. balaa gars yi di jaawale. patron APR lay waxal. voilà. ay article 80. non loolu moom moo ne assises nationales yi du wàccoo ak moom. mënoo nekk président de la république ba pare. nekk secrétaire général ab parti. wala ab président parti. loolu lañ wax. moom mu ñëw dindi assises nationales yi teg na le. teg ne waaw léegi lu mu ci góobee na ko gar. na jeex man jiital APR laay teg fii pour ñu ko xamul. ok nay leer. naan ma kooku ngay teg sa ginnaaw. institution la c'est la première institution de cette république. drapeau ci ginnaaw. fii amul drapeau amul dara déjà nekk ci ginnaaw. le secrétaire général du parti de l'APR la ñuy wax. alliance pour la république. wala alliance pàcco réew mi. tànn sa bu la neex la ñaari APR alliance pour la république mi ngi nii alliance pàcco réew mi ma ñëw. dégg libération kii sorantewul nag ak kii kam sa portable. trafic drogue la gisoo tey ma jiital libération. kii kenn du moom. lu doy waar. docteur entre guillemets Fall. ay cocaïne la doon jaay ci biir cabinet dentaire. Fall jéem a ci jaar. sûreté urbaine man sama ñaari maam yëpp Fall lañ. billaay wallaay di rek ma métti. sûreté urbaine bi 13 boulettes cocaïne. gis nga héroïne ci perquisition bi mu def. xoolal ma a Ndiaye mi sa doom baay. moom lu mu def nee na ab patient la de. buñ bay bu doon consulter koo teg loxo ak ñaari takk. ci biir poste moom ban feebar la doon consulter. ci biir poste bi dégg nga loolu. waxtaan nag nee nañu am na affaire mi ngi am. waaw mi ngi waxtaan ba jubóo daal en tout cas ma ngay am ci suufu ndengaleer ya. yàlla baax na. voilà dégg nga loolu waxtaan ba jubóo daal nee nañ dana fa am. waaw dana am daal foofu nga xam ni moom mooy ci coowu ndengaleer yi. coowu ndengaleer. dégg nga waaw coowu ndengaleer yi. dégg nga yàlla baax na. léegi nag kaay. terminé yéene kaay ñëw ak ñun ci dàq Moustapha Cissé Lo. ñii ñoo ko dàq. ñoo ngi. waaw kii léegi président Macky Sall. président APR laa. daf ne lu ëpp tuuru loolu mooy kàddu mi njëkk. trop c'est trop. la kii wax mi ngi nii. nee na basta. waaw non loolu la wax. léegi nag song yi nga xam ne Moustapha Cissé Lo daf koo song Abdoulaye Diouf Sarr. mbaa du loolu mooy gut. doo bi débordeel. benn waar ba. dëgg loolu dëgg. te jamono jooju nag. mbas maa ngi continuer def giraawaale ci réew mi. dafa leer. Moussa la maire. di rey de. barki yonent bi. léegi en gros lay rey. ñeent par bis. ñu ngi toll ci téeméer ak fanweer ak juróom-benn ci ay doomu aadama ñoo xam ne dañoo faatu. mu nekk lu doy waar. ñeent fukk ak ñeent yoo xam ni ñu ngi sooy taas. diggante dund ak dee. moom journal baa koy wax de Pierre Atepa Goudiaby bi ñëw na ci. mu ngi nii. kenn xamee woo ko ay mbirum sérieux oyof ak yëfu ñàkk fayda yi ci réew mi. loolu la ba mu fi nekkee ak léegi. Atepa lii la tontu kon. Aby Ndour waaw. te nee na rek du ko nangu de. du nangu tuuma yi nga xam ne moom la ñu lal ci ndoddam nii pour mbir mi sedd noonu. déedéet ku ñu yar la ci njub. wax jaa rëy ñetti at a ngi nii gisul Aby. gisul Aby. Aby mel na ma. waa mi ngi nii. wax jaa rëy. wax ji rëy na de. dégg nga loolu. Ali Baba ko mën a aar. anam. analyste politique bu mag baa ngi nii taxaw di wax ak yow. ana yaatu. ay dërë Serif. li ma wax démb ci rajo bi moom lañ bind tey. nii. gars yi de soppi règlement intérieur assemblée day am. benn. Moustapha Cissé Lo kay. na ko leer ne. nekkam député moom. ay fanam la ñuy compter. fu mu nekk nii. gars yi dañ koy mujj dàq. ginnaaw bañ ko dàqee ci parti ba pare. dañ koy mujj dàq laa la wax ca assemblée nationale. déet waay te danañu indi ay soppite sóob wax
sa waay mooy loolu. jëlee ko fa maa la wax loolu. source ana ñëw ñun ci ay xibaar ne Moustapha Cissé Lo démb ba tey ci malaise la ne daf feebar. Moustapha Cissé Lo waaw ay doomam nag weddi nañ ko ba tëdd ci suuf. ah kon baax na. dégg nga. góor gu dëgër la de. góor gu dëgër la de. waaw kay. APR ak ngoo ko Moustapha Cissé Lo mi nga xam ne. daa saaga ëllëg. ki nga xam ne nag moo génnee audio yi tamit ana lan la yoon wax ci moom. waaw. loi da koy tere ministre Alioune Sarr bu jëlee koo quarantaine. Abadou moom it. yàgg na. cey. dégg nga loolu. waaw kay. Vox Populi nañu man maa leen di wax ana ñan ñoo dàq Moustapha Cissé Lo. cey. kii moom mooy seen jiit moom. moom la. kii moom moo jiite APR. mais am nañ commission bu ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu yar. yar gi discipline gi waaw kay waay. Abdoulaye Badji. mu nga ca. Omar Gueye. mu nga ca. Abdou Mbow. mu nga ca. Awa Gueye. mu nga ca. Abdoulaye Daouda Diallo. mu nga ca. Abdourahmane Ndiaye. mu nga ca. ak Benoît Samb. ña nga ca biir. composition commission bi nag Omar Gueye moo reetaan la. Omar Gueye mel ni. Omar Gueye mi jógee parti réew mi ñëw fekk Moustapha Cissé Lo membre fondateur dàq ko. ana gan gi. non damay mujj dem. non bàyyi. non il faut que wax ñu nag gan gi dàq. waaye yow mën nañ la dalal ci kër gi nga dikk ci kër gi. sama ndey. di tànn ko ñu dàq. mii dëkk bi am na lu wax. tey. moom Omar Gueye xam nga ñan la war a waxal. élection maire yi sax lañu war a tëgg wax ji jeex. wax fa dëgg neex yàlla. xam nga li ma la wax. parce que am na maire yoo xam ne juróomeer yëpp dañoo fi yole loo xam est-ce que xam nga le code des collectivités territoriales. lu mu wax. xam nga lan la wax ci maire. le maire doit être un résident. dëkk ji dëkk ba. waxuñu yow Ahmed Aïdara ñu ne waa Guédiawaye nga rek de dem dëkk Mermoz. di yeewoo feneen. wala Almadi. ba pare te nekk yow maire Guédiawaye. ak ñoo ci bari. wala maire Sam Notaire. wala maire Wakhinane. wala maire Ndiarème. wala maire Gounass wala maire Golf. duñ fa yeewoo de. déggoo ma de. yow ma mbay nga doon doomu Tëngéej doon maire Rufisque. waaye yow am nga sa kër ca Mermoz. dafa yeewoo. wala ca Sicap. fa ngay xëyee. waaw. loi bi waxul loolu de. attention. résident. dëkk sa dëkk ba. Omar Gueye loolu la war a wax. dégg nga Omar Gueye nag waxul loolu ñëw ci kër jàmbur dàq ci fondement kër gi. war a dàq. daa bokk ci ñuy dàqee xanaa déggoo li ma wax. Awa Gueye kay waa APR la ak Abdoulaye Badji. Abdou Mbow kay bi ñoom Macky Sall di dem da caa toppaale. Abdoulaye Daouda Diallo ba Macky di dem da koo toppaale. Abdourahmane Ndiaye mii koo xam ne waa APR la. APR la. Benoît Samb mii bi Macky di dem da koo toppaale. mais Omar Gueye moom Idrissa Seck ko dugal ci biir. di génn. moo Pape Diouf ñu toog. xanaa loolu mooy ASC Benno toog. mu toog ñu dugalaale ko foofu sax nga ca commission muy dàqee. léegi. Omar Gueye nag bu gis nga bu dàqee doon am moom dafa war di wax ne man dàqewu. dégg nga loolu. lune de miel dafa am de waaye lune de fiel am na de. safara dox na seen diggante de. ana lune de. sëy ba tas na. cey. diggante Moustapha Cissé Lo ak Macky. sëy ba tas na. yàgg na. coowal Ibrahima Touré. ama seen tam wax nañu garaaw ci kanamu enquêteurs yi. oui mooy xale boobu noonu nga xam ne. ndeysaan dañ ne buntu kër ëmb nañ ko dóoree ba mu dee. dégg léegi ko yéene kaay monsieur le maire ñëw ñun ci Moustapha Cissé Lo ndax nañ ko APR. assemblée nationale bu doon jigéen la dañ naan daa jur sànni. oui pare na ci ay mbiram groupe Benno Bokk Yaakaar. tey lañ koy dàq. Benno Bokk Yaakaar. dañ koy dàq xanaa yow déggoo li ma la wax di groupe parlementaire baa ngi dañuy réunion pour dàq ko. cey Abdou Mbow commencé naa anticiper naan violation règlement intérieur amu fekk Macky moom ku nekk war a daw violer règlement intérieur assemblée nationale. moom moo ko war a jiite. ndax moom li ko def président de la république sax. mas naa nekk victime ca règlement intérieur u assemblée nationale. ci 1 an bi ak 5 ans bi. dégg nga Guy Marius Sagna nee na gis nga réew mi saaga fi président ak jabar ji mais xanaa xamoo moom moo gën a garaaw fop sàcc alalu askan bi. waaw Guy Marius Sagna nee na mii fii xam nga dëkk bi kan moo fi baax. ki ànd ak Macky. ok. boo ànd ak Macky moom. gën a jege gën a yaay un bon sénégalais citoyen nga. tu as droit à tout. di nga am ci jiwu ji. bourse familiale. protection police. yaa ngi ci mbaxu protection justice.
maanaam boo sàgganee sax ñu yóbbu la CEDEAO jox la assemblée ba. yaa ngi ci lem ji waaw bu dee yaa ngi moom Thierno Bocoum nee na mais Moustapha Cissé Lo ñaata yoon la fi saaga. bari na. ñaata yoon la fi saaga ay opposants. ndax njiitam. ndax Macky kenn mës ta yëkkati ab baaraam. dem nañ ba neexalee ko laa lay wax ni parlement bu CEDEAO. dem nañ ba violer parité ngir dem Moustapha Cissé Lo le premier vice-président de l'Assemblée nationale. ndax xadar ga ma amoon. bon xadar ndax opposant bu wax mu saagal. waaw xanaa tey rek la saaga kon arab. saaga yee tourné. ba mu leen tuddalee seen sàcc ci TER bi seenu sàcc ci building administratif dégg nga. Guy Marius Sagna nee na waa ji dàquñ ko parce que dafa saaga mais dañ koo dàq parce que ay révélation la def. ci ay scandale boole waala ca monsieur ak madame. li coow li. nan wax ci loolu. voilà dégg nga le témoin yéene kaay monsieur le maire nañu dofu buur ba jabaru buur bee ko sànq. ah oui le fou du roi perdu par la reine. tey Moustapha Cissé Lo. le fou du roi. saaga na saaga bu ne waaye ba mu laa lee la lakke mooy borom tagal gi. tey madame la première dame. la mat bi tas. la mat sa ba ne tas ba ne tasar. ca jamono jooju nag Ndakaaru Njaay jël Jóob moom kaawa corona yaa ngi koy wàccee. diggante Yoof Ngor Almadi ak Wakam junni ak téeméer. loolu dafa bari 1100 cas. waa lii tamit fan la nit ñi di fajoo. lii dafa bari nag. weesu na ko la seen kaay nañu Moustapha Cissé Lo nag ci suuf Macky ci kaw Cissé Lo suuf. ci suuf. mi ngi nii. El Pistolet. ci suuf Macky ci kaw. gis nga descente aux enfers. tey dàq nañ ko te ñaari plainte da nga koy xaar. ñaari ngi toog di xaar daal fanaan. maa la wax li Moustapha Cissé Lo kay évidence yéen kaay ne ma laaj ma lan moo koy xaar kaso. ah oui. ah dina yegg foofu. foo koy nekk ca pare koy dafa dal léegi bi mu war a dem. tey waa mbiri kon mu naa sori kat. moo tax critique yéen kaay ne APR seen yokkute gee jeex wala seen nguur gi ci boppam moo jeex fin de règne la. en tout cas ñu ngi gasal seen bopp bàmmeel. dafa leer. ah ñu ngi nii seen bàmmeelu bopp ñoo koy gas ñu ngi nii. Ali Baba ku mënaar ci yàlla suñu borom. tey. li ngeen doon defee yëpp nit ñi dañ leen ko def. te da ngeen a yaakaar bul bee tourné. bu dee da ngeen a yaakaar ne mais nag mbir mi nii la de nekk ci parti. di saaga ak a xaste di mbëkkee di def lu ne. gis nga bu bul bi tourné sa kaw da ngay wéet. mission boobu yàlla ma ko. oui da ngay wéet. laajal seen député boobu noonu du ma tudd tur. dañu ko fi doon tudd ci affaire faux billet. xoolal lool. da ngay wéet kenn du la dimbali. bu ñuy toroxal sa famille kenn du la dimbali. voilà li mu dañ lay am. chaque jour yow yaay dem au front di jéem a def le gendarme wala di jéem a def le guerrier. naan xoolal wey. maay ma fit. man maay ma fit li ñuy joxoñ maa koy laal. lu ñuy kii gis nga. lu ñu sa jox maa koy gis nga bis bu gisoom Mame Mbaye Niang kase nit ñi. déggoo ma de. jékki-jékki na. non dañ naan la chaque jour yaay dem front dugg na fi génn fi. ba ma xamee ci front yooyu nag ngay wax wala nga laal ba laal la làkke wàcc ci biir saako yi. gars yi sa waa parti kenn du la ñëw may la loxo. mukk ñëpp lay seetaan. boo génnul sa bopp. déggoo ma de baax na. doy na waar de yàlla baax na. ay wala maire. yàlla baax na monsieur le maire kon. waaw. dig daje. ba tës bi ah. tës bi. tës bi tey Touba la. lu xew Touba. ah bàyyee rek. lu xew Touba tey moom. tey njàbban la. njaabu dàq ate koy womal xaate. atawa bi. njaabu dàq. ate koy womal xaate. acca Macky. ay jëmm ngoog monsieur le maire wax ñu mandaan ngeen koy am ci seen émission 208.9 Zik FM man ci kanam ma di kàjju ki leen xibaari faram fàcce ko mu jàppandi. CCBM Automobile, représentant exclusif marque Volkswagen, d'origine allemande, numéro 1 des ventes en Europe, à Great Wall, numéro 1 des ventes en Chine. moo leen doon may seen revue des titres. Faites confiance à CCBM Automobile.